رسولنا محمد صلى عليه سمد ما سلام يحمد وصف بالمفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant yàlla, di julli di salmal ci ab yonentam ak yu ñam ak i saxaabaam ak gën gi liggéeyaa konam. ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ñëw wëy ak yéen ci siira. tey la sunu juróom-benneelu bind. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ma ko waxoon boo demee ci ibnu kasir nee na mi ngi judd bisub altine. ñu sukkandikoo ci xadis bu wër bu ñëw ci saxihu muslim muy xadisu xaylaan ibnu jarir mu jële ci abdullahi ibnu mahbad asamaani mu jële ci an abi xataarta mu ne benn arab yi benn kaw-kaw dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw yow looy wax ci bisub altine bi ngay woor mu ne daaka yawmun walittu fiihi wa unsila alayya fiihi. altine ci laa gane àddina, altine tamit ci lañ ma yónni, ci lañ ma def, ci lañ ma wax yu. xadis bi muslim génne na ko xadisun saxiix la. kon bisu altine ci la gane àddina. Moussa ibnu Daawud, imaam Ahmad nee na Moussa ibnu Daawud nee na ibnu Lahiya nee na jëlee na ci Xaalid ibnu Abi Imran mu jëlee ci an as-Sanaa'i mu jëlee ci an ibnu Abbas radiyallahu anhum mu ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wulida rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yawmal isnayni. bisu altine ci la yonante bi gane àddina. bisu altine ci lañ ko def ab yonant. bisu altine la jógee Makka jëm Madina, mooy ci la gàddaay rek. bisu altine la agsi Madina. bisu altine la wàccu liggéey. bisu altine la wàcc liggéey. waaw kon mi ngi noonu. kon yonent bi bisu altine la gane àddina, waaye bisu altine na génn àddina. loolu Ibnu Abbas nett na ko. donte nag am na yeneen wax yoo xam ni waxees na ko. am na ñu wax ne mi ngi gane àddina bisub ajjuma fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmmu, waaye wax ju xaw a lompañ la. am na ñu wax ne shahr rabiul awwal ci la yonent bi gane àddina li laylatayni xalataa minhu, nga xam ne ay date yu bëree bëri indi nañ ko ci. am na ñu wax ne juróomi téléphone ak weeru gàmm la. loolu am nañu ko wax. bari na yu bari yi ñu ko jiñ. am nañu wax ne sax ñaar fukkeelu fan la. ku dem ci téereb at-Tanwiir fii mawlidil Bashir Nadir da nga fa fekk lu mel noonu. am nañu wax nag ci fukki fan ya la ak ñaar. loolu la Isaaqa yaxal. loolu la Ibnu Abi Sayba indi ci musannafan jële ko ci Hanafaat, mu jële ko ci Han Saïd, mu jële ko ci Jaabir ak Ibnu Abbas. ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi gane àddina atum ñeya bisub altine fukki fan ak ñaar ci weeru gàmmu. ci lañu ko yónni, ci la gàddaay. bisub altine boobu ci la wàcc liggéey. lii mooy almashhur indal jumhur. am na ñoo xam ne fukki fan ak juróom-ñaar ni ko ibnu Dexyata jëlee ci lenn ci yi. am na ñu wax ne juróom-ñett. wax ju bare bare am na ci. am na sax ñuy wax ne weeru koor la gane àddina. loolu ibnu Abdul Bari jëlee na ko ci Zubayru ibnu Bakar mu ne huwa xawlun xaribun jiddan. kon yooyu yëpp
am na ci siira nag boo mel noonu lu dul yonent bi Muhammad la tudd baayam tudd Abdullahi yaayam tudd Amina lu dul loolu rek ci siira am na werante waaw kon mi ngi noonu Ibnu Abbas moom mooy fukk altine la wax ci la gane àddina ci weeru gàmm bisu altine tamit lañ ko waxyu mi ngi noonu kon lu mel nii wala li ma wax nii moom la Ibnu Kasir indiwaat na yenn wax yoo xam ne jarul di indi day guddal waaye daal mën nañoo jàpp ne kon Ibnu Abbas daal moom li mu jàpp mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki fan yi ak ñaar ci altine ci la gane àddina Ibnu Isaaq nee na at ma tamit mooy amul fiil mooy atum ñay at ma Abraha tàggatoon ay ñay indi leen ngir ñu màbb Kaaba ga mu ne lii mooy almasuur anil jumhur moo tax Ibrahima ibnu Muntir al-Xasaami yi nee na lii daal mooy li nga xam ne benn borom xam-xamam amul ci sikk sàkk kenn wérantu ci ne mi ngi gane àddina ci amul fiil ci atum ñey yi kon foofu yaakaar naa leer na kon bisub altine la gane àddina weeru gàmm la ci lenn ci wax yi ci atum ci amul fiil la boo demee ci xilaasu saxab sax loolu la wax bi isri xamsiina amal fiili xat talaat saxdu suudi li si saxdin du jar zulami kon loolu la wax maanaam ginnaaw bi Abraha ñëwee doon màbb Kaaba ga ba am juróom fukki at ba am juróom fukki fan ginnaaw atum ña yowu ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallama génn àddina ca la gane àddina wa kaana milaaduhu milaada ixwatihi wa daaka inda tuluuhi alxafri kaana numi min baxdi isriina lin naysaani ja'alana saadun wa fawzun wa xunmun xayru muxtanimi moom itam noonu la ko waxee fan la gane àddina ak yooyu yëpp indi na ko mu ne wa annahu fi rabihi l awali intasarat fi xubbihi waajifaatu sawqi li sadimi fi yowmi l isnayni fi fasli rabi wa daaka al xawlu maamulu ahlil mahmani alharami kon mi ngi noonu bisub altine ci weeru gàmm mu ne waxiila baxda xulwi lalatayn xad ixtaaral al xumaydi samaniya wa ibnu xasmihim mu ne xakal xudaahi ijmaahan alinahum lakinama al awalul mashhuru laa taximi ñu werante guddi la wala bëccëg la xaalu nahaaran wa laylan xila dalika mahmulun li makkata aydan faata bi doxumi wa jaamiu daynika alxawlayni xaala budi laylan wa tatmimuhu fi lfajri fastaximi mu ne mu gane àddina fu ñuy wax Usfaan wala ñii ne daaru ibnu Yusuf ñii ne assoxbu wa xalla Usfaana aw daara bni Yusufa aw fi saxbi sayduna alhaadi aw radami noonu la ko borom xilaasu zahab waxee nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la siiw ginnaaw ba Abraha yónni woon ca Kaaba ga ay ñaay ngir ñu màbb ko ba loolu xew-xew bu amee ba am juróom fukki bis ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallama gane àddina kon atum ñay ya ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallama gane àddina noonu la ko borom xilaas zahab waxee noonu la ko Ibnu Kasir tamit indee ba tey it
bisub altine fukki fan ak ñaar ci weeru gàmm ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gane àddina ne lii mooy almashhur indal jumhur donte ay yeneen wax nag am na ci am nañu urida li laylatin xalata min rabbihil awal moom la ibnu Abdul Bari wax am nañu wax ni li samaani layaalin xalat minhu ahlul hadis ka abi abdullahi muhammad ibnu abi nasr alhamid as-sahiri moom la tànn ak sëriñam bi ibnu hasm yooyu yëpp am na ci ay wax am nañu wax ne sax fukki fan urida li xasri madina min rabi am nañu la wax ni li samaanin baqina min rabi am nañu ne li saba asra am na li ñu ne li samaani asra waaye wax yooyu yëpp mu ngi noonu am nañu wax sax ne mi ngi gane àddina ci weeru koor am nañu wax weeru safar am nañu wax rabiul axar am nañu ñu wax mu xaram am na ñu wax asura kon lu dul Muhammad la tudd baayam tudd Abdullah yaayam tudd Amina am na ca werante waaye la gën a siiw nag mooy la gën a siiw ci jumhur mooy fukki fan yi ak ñaar ci weeru gàmm am na ñu wax ne mi ngi gën a àddina ci ni ma ko waxee woon léegi rek wa alla xusfaana aw daarab nu yusufa aw fi shahbi sayduna alhaadi aw radami mi ngi gën a àddina fi ñuy wax xusfaan am na ñu wax ne mi ngi gën a àddina ci kër goo xam ni muy daarab nu yusufa muhammad ibnu yusuf as-saqafi axil xujaaj am na ñu wax loolu am na ñu wax ne shahb fa la gën a àddina am na ñu wax ne radmu ci la gane àddina kon ci biir woowu indi na ci ñeenti barab yoo xam ne wax nañ ne foofa la gane àddina kon barab bi mu gane àddina indi na ko bis bi mu gane àddina indi na ko wax ja ci am indi na ko at moom gane àddina moom itam indi na ko waaye boo demee ca xoqoodu durar xaatimatu durar xalaa xoqootil jawhar fii matasayil basar moom itam loola indi na ko nee na wulidal Mustafa bil isnayni fi shahbi abi taalibin wa xoqal hanaaw moom la alxaaji Muhammad Xalifa wax yonente bi mi ngi gane àddina bisu altine fi shahbi abi taalib wa xakaa fii daar ibnu yusuf mooy am nañu wax ne ci kërëb Muhammad ibnu yusuf mbokkum xajaaj moomu foofu la yonent bi gane àddina wa xakaa fii daar ibnu yusufa xawmun aw ladar radmi xaalahul xodama am nañu wax tamit fi ñuy wax radmu foofu la gane àddina mu ne wa badaa lil wujudi saxar rabihi l awwali l maymuni fata mi taaw kam faxaarin ala suhuuri hawaawu wali ibrila mafxarun wa baaw wa alal xafrata manasila lama waafaqathu wa faaxati shafaau maqdamal fiili baxda 50 yowman minhu xad basarat bihil busaraau kon weeru gàmmu la ba tey ci weer tubaab mois d'avril la woon mois d'avril 571 72 après gane yont yàlla Isa mu ne ginnaaw ba xew-xewu abraxata ba ñay ya jàllee te mooy bi abraxata yónni woon ay ñay pour ñu màbb kaaba ga bi mu jàllee ba am juróom fukki at ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallama gane àddina kon indi na barab bi mu gane àddina indi na bis ba indi na at ma indi na warante ya ca am nee na laylal isnayni fii yabin min rabihi xatta jalat ana bihi sulamaaw kon guddig altine fukki fan ak ñaar ci weeru gàmm noonu la ko indee lii ñu waxit nag sëñ Musaa Ka tënk na ko ci xilaaratul marjaan ma nga tàmbale ci wa inda masxati raxtil Mustafa abadan
tanfahu raihatun lil yawmi yallahu wa inda masqati raxti al mustafa abadan tanfahu raihatun lil yawmi yallahu mooy fa yonent bi gane woon àddina ba léegi ak xet gët dafay xeeñ mu ne waxtalafa naasu nag fi aamil wilaadati ma shahrin wa yawmin ma saati yallahu nit ñi wuti nañ ci at mi mu gane àddina weer wa ak bis ba ak waxtu wa makaana mawlidihi qad qiila yaxrifuhu bi sooxi laylin alal mari yàllaaw mu ne bur yàlla fab na kero ak leer gu mosta melax dolli ko jant bi njàmbaas weer wi yàllaahu yejal bi di biir ak biti bam ne fayax fil mulki wal malakooti dahara yàllaahu weer wi sikkar jant bi sabal bi diwi di way garab yi meññetam neex sa sàpp yàllaahu fa Moustapha tiimaroon boppam booba ba tey gët ak misik gaa ngi fay xeeñ gaa nga fay xeeñ baati yàllaahu loolu mooy wa inda masqati raxtil Moustapha abadan tanfahu raiatun lil yawmi yàllaahu waxoon naa sëñ Musaa Ka baytu arab bu mu wax rek ci kanam dana ko firi ndax day bàyyi xel ñi nga xam ne dégguñu arab te war a xam siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te wax ne moo tax mu defar téere bi ne mënoon na koo def ay arab yu rëy waaye da koo def ngir gaa yi jàngul arab mën a xam siira yonent bi nee na xatum juddoom ma lu judd góor jigéen judduwul ca moomaat ngir màggal góor gu yàlla at mooma yonent bi nga ne àddina ku judd rek góor nga at mooma waaye wuute yaa nga soowoo ama mawlatihi taarix ba nag moo di amal fii li yàlla ñu ngay wuute ci at moom gën a àddina waaye taarix ba nee na mooy atam ñeeya mu gën ko leeral mooy xatma abrahata tàggat ñeeyam yi di wër ngir mabbi kaxbata rabbil arshi yàllaahu xaalat malaikatu rahmani yowma bada murna bi tarbiyatil muxtaari yàllaahu malaaka yaa ngay dagaan bur yàlla ngir bëgg a yor muhammadan fi samaay wal ardi kon gis nga noonu la ko sëriñ bi saaka indee kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bisu altine la gane àddina waaj nañ ko sax daana def altine bu jot altine ju jot mu woor ko benn axaraab yi laaj ko mu ne ko bis boobu ci la gane àddina kon altine bisub yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moom la ci la gane àddina ci la wàccub liggéey loolu nag nuroo na ko ak xadimam bi Sëriñ Tuubaa ci lenn ci riwaay yi ne nañ weeru bisu altine la gane àddina waaye wér na tamit amul benn werante ne Sëriñ Tuubaa bisu radiyallahu taala anhu bisub altine la wàcc liggéey ñu denc ko indi ko Tuubaa guddi àllarba mu tolloog ñaar fukki fan ci tam xarit altine fukki fan ak juróom-ñett ci weeru Muharram la wàcc liggéey bu dee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam altine la gane àddina ca wax ja gën a siiw ci fukki fan yi ak ñaar am nañu wax tamit ne fukki fan yi ak ñaar ci weeru gàmm ci la génn àddina waaye wax jooyu tamit am na wax ju bees yu ñëw ñu wax ne xëy na benn muy fukki fan ak ñett ci weeru gàmm wala fukki fan ak ñeent wala fukki fan ak juróom wala fukki fan ak juróom benn waaye ba gën a lëng sax mooy fukki fan ak ñeent ci weeru gàmm am na ci borom xam-xam yu mujj yu saxal loolu te sukkandiku ci xam-xam wallahu taala alam kon noo ngi yem fii ba jotaay bi di ñëw ñu wéy ak yéen ci siira wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu